mbaja mo ngoy ma hakkilaji amen daremo aswa yide aduna haydartam hakil ma Allah ganda neddo ene rafa ene rafe ha nanne blog yalta e dum jam jom galle ko gorko kono jam galle ko debbo an kalantuma sar way tinno da yida hay goto burma do nata wa mbir an kalantuma yida hay goto burma do hay hunde batta haqqile hoore ma ƴeewa kalan mami ko dara dum le metti ay ko sama inshallah ko mbimami ko wat ɗum an miɗa hay goto ɓurma ew sama téléphone moo sonné lan laa ci man. boo dem financé. financé la muy ma jàng. boo dafa tàmbaloo 1 2 3 rek mu dàq. jokkule fo mo watte yam war do pare yam jang man da fon min mbade. am na sama yoon wa wa da la mi do ha ci sama ni ko. pare yam ding le ma mero ka. wala ki ay do won deuxième fois eden ante fukko ano toujours halama ami anka singa n'est-ce pas afani c'est moni kala toujours mine man do to toujours halama jang concert da ko concert halat ko toujours téléphone kak e programme ni pare ko tagi da jang pare man lijjantuma airport lutax sama yoon nekk xam nga la laa gëm ah wër di dem resto di happy nice man loolu laa bëgg yow amoo xaalis moo tax man gisuma duma ànd ak yow man kan lay àndal Cheikh Omar wala Dev kase sagal mali alhamdulillah sahabi ok non tu m'as fait honte wallahi mi toujours mbay di conseil dem pour ngana me kalaso an affaire ma fi ko programme mais ko pula halat ko akoy lahal ma ju njitu mi affaire programme et affaire jang des choses sans programme ta jang o instant ta jang kalen affaire ko jangatam mbay fen avenir am avenir ma rusto tan bu ma sonal ak wax bu bari dégg may ma jàmm d'ailleurs quand on parle de nous on va sacrer sa ma ne ngono do ndug de kay ndug do na o le classe tan mo do asu justement ono hande ki seytan umar ana badno ko non yibe ngondere classe odan kala tef ngay mon chon onon di afru mon di sabi ko wiire o kala deven kala am don nga afru mon di quoi na kon xam nga di afru mon di man li ma wax la moo ci nekk man dama ne gëj nañ dem resto pourquoi pas samedi duñ dem resto yow wér nga yow essaye de nga ngata resto yow may ma jàmm déglu ma même pas une semaine Cheikh Oumar yam di gaañ ñu ngi si naqar yow ngay waaw demul fa jeex na su dee yàlla naka yàlla xare àjjana yéen depuis jour boobu ba léegi yéen ñëwaatu leen xaw ma gilo jour ko ngartanton Oumar sa jo yow afru mon di yoon une semaine on kala programme jani ay o ko def worto piram quoi jon ngata juude mo karam ala problème loolu de moo gën non mi halan karton ko sa pour l'instant kam en talan programme gare yim ñay mu ballo Cheikh Omar gonde mu Cheikh Omar ko sekil men ala mbiram ko selab Cheikh Omar n'est-ce pas non bidan selab men une semaine joni jeerim école en ngadi ko hadi men école n'est-ce pas kiri yew ngade go pour mon di enen pour ya ton ni hande ken ki hidiga ko ñam Cheikh Omar amul problème ñu daan fa dem mais l'essentiel man samedi bi rek moma intéressé o samedi jeex waaw déedéet chaque samedi ñu war a programme ça jon ala problème ay ni dem ma ko def o toppi haluñ mako di wat fen gara yim jaay gare Cheikh Omar ala min da akira aka gusto yow fo ben man def fo ben bala ngay mëna wax sax xana nga xaar yow lan la ma tay yow war nga wax yow sa kalam sa yaay bu mu gaño ba lek séna da ba ciokal way nga xam ci ciokal man la hé da lay nopp sumay wax da nga wara na yow nga rew ko do da nga ciokal bi nga xam ci man ngay téré rek fofu la yam
te xool leen yow gaaw yow mën ngay dóor maami naam kii de may wax ak moom mooy dóor xoolal lu mu ko woon dóor yaa ma dóor ay waay astagfirullah man tax ma lay dóor yaa ko kalantuma ce soit la première fois la dernière fois hakat fii biyam an ko woni rewande ma nder powɗa ɗum wallahi gogo mi fiyani gogo hakkunam Allah mi fiyani et puis mbaɗa haalana jaabo gogo wallahi mi fiyani ata powɗa nde fenande an haram gogo mi fiyani gogo ko kam birtema ko miragal ngo gonam tan ko fobit mbimi o rewta gote o woni wiide ko am dépassé donc jiɗɗa wi tan fobit hay goto ɓennata gogo mi wiyani et puis mi wona guiƴaneni seyɗani min déjà que mo jippati kala jippurɗum déjà goto hi taw nena maccine kam bottare dow ay cheikh oumar hotma yawon yawaɗi ala hakkude meɗen anin mbiɗa ko yumma way ɗo goggoma wonɗo sayɗi bottare gartata koye heure ane nena fof kon gotum ɗum tagam namdadem komin gotum way ɗo goggo wonɗo aɗo ko goggo wonɗo nani haalama jarama ko noon ko bondineji sowona cheikh oumar tan ko jeeto onon ɗum ko woni ha ya wonni bari ko jumol jilli wonni non wana jeri minni wona walo gaaj jamma ko nyine jenga minni ni jumada wonni ko de fayda wonni ya wonni wona walo gaaj jamma ko nyine jenga minni ni jumada wonni ko de fayda ngara ni jodo dai seri boy mo yalni wonni dani wonni non ko de fayda ngara ni à part sa classe c'est comment Zen ça fait un bail ça bi dino jëm an dalé won ga sa bi mat 5 kilo quoi si kala sola kala mais tu vois même comme on a fait une cours de pour jippage tu vois jusqu'à maintenant on gagne membre de mon bottare hey comme bottare ma ala do non classe bi da do ko wallahi si Zen ba da expliquer ko sa mo si dey comment juste ma la membre de bottare comme bottare ma ala do dino pourtant wodi yere de ma haydar ko adu rek non wallahi no haydar ay classe chaque fois ma muñ quoi ma muñ rek di garda koy galle fat yimi jew botterne momad bottajon bottaden quoi après yimi jallal godo rek mi ngal ñen jogon non quoi arde galle ni juste ariga wallahi sa dum haydar quoi licenciaire an ko ina fu for to dum quoi licenciaire to jangde ma rek bada afruj ma quoi non si dum koy aduna won dum haydar quoi haydar kon kam no wadni kam yodani quoi yodani taw ko wona kawnan do pa kayal hen melu dum waxtu di 6h ni sa haydar ande dum jew haydar hol arenta hali ka ko wadi problème hakkunde ko jerani pa mun jumre dum haydara si go rek ngiro to go saga sa var mo mero ad batari mo gotto quoi sa bi wo somkel no mo wel sona somkel no wel sa bi so gise gor kanga wallahi ni jenga minni ni jamaada wonni